FMI loolu lañ wax dañ ne Macky Sall tuxal na 4224 milliards yoo xam ne kenn xamul fu mu ko dugal. ak alxuraan man gàcc de bàyyi borom jàpp ma lii waaye journal bi yéen seen titre bi nii yow tey fu ngeen koy waxe fu ngeen koy waxe ci àddina man laa xamul maanaam fépp foo leen jaaroon daal ni FMI dema Sonko jaaraat leen fa rek ni FMI confirme Sonko man nee naa leen bu ngeen xamul lu ngeen di bind dee leen ma topp ma leen di jox li ngeen di titre parce que alxuraan man gàcc day bàyyi borom jàpp ma man sama gàcc gi may yàlla doon ko xam lii yéen instant bi yéen warootu leen sax yéen di bind ay ngeen ci mbojjum Sonko torop ay bi teex di ngeen xam ni Sonko rus naa wax lu dul dëgg lu mu leen wax ak takk ko téere jallu muus la làmb daj ñu la dem ay nuyu naa leen ziar naa leen système réew mi ak doxalinu réew mi damaa ñor ba lépp lu ma dégg ñuy lëndëmal xelu nit ñi rawatina fu mel ne RFM ak TFM day baax nu génn di leeral ñi nga xam ne dañ ñuy topp dañ ne FMI dañoo banque seeni loxo ne duñ jox Sénégal benn dërëm loolu ñun amuñu ci benn kersa FMI day leble rek mayewut saraxewut aale dénkaaniwut day leble ku mën a fay mu jox la mais FMI dafa wax ne Macky Sall jël na 4224 milliards denc ko nëbb ko FMI loolu la wax leb na 4224 milliards yoo xam ne sénégalais yi xamul fu mu ko dugal da koo denc moom Macky Sall loolu la waaye FMI leeralaat démb rajo yeeg télé yi nag bi ñu xëyee kenn waxu ci dañoo xëy naan FMI nee naan dootuñu jox Sénégal di lëndëmal xelu nit ñi déedéet dañ ne am na bor boo xam ne gisuñu ko il faut boobu leer ba pare ñu xool ne Macky Sall moo ko denc 4224 milliards yoo xam ne Macky Sall moo ko denc moo tax ñu ne Macky Sall dafa war a dellusi ci réew mi barke Seydina Mouhamed ñu nangu mbooleem lu masa am ci àddina dugal ko ci kaso bi Macky Sall nit ku bon la jafe-jafe yu Sénégal nekk yëpp moo leen ci dugal imaginez 4224 milliards 4224 milliards benn doomu aadama détourné ko ba pare rajo yeeg da lay xëy di bëgg a rey nit ñi di ŋal-ŋale di kàcc rek di dajale waaye nag ñuy wax patriotes yeeg sénégalais yi honnête yëpp paasu TFM nañ fa dee sa abonné patriotes yeeg ñoo fi gën a bëgg bës gën fee bëgg a siiw waaye wallaahi alxasim bépp leader bu ñu gis TFM dañuy xam ne complexe nga pour TFM taxaw di saaga mag Ousmane Sonko képp ku fa dem rek dañuy xam ne yow complexe nga pour TFM continuer di saaga Ousmane Sonko ndax man gis naa ne saaga yi ñu saaga Ousmane Sonko toroxal bi ñu jéem a toroxal nit ñi dañ le complot bu yaatoo yaatu la yaakaar naa man dem na ba ci Youssou Ndour nday mbili ga ndax affaire am doxatul kon nag patriotes yi bàyyi leen fi ki leen fi bàyyi leen ko fi nit ki ni mu leen def leen ko noonu waaye nag leen xamal ne RFM ak yéenekaayu Mamadou Maman Ndiaye ak ñoom ñëpp li ñu wax dara du ci dëgg waaw FMI loolu la ñu wax dañ ne Macky Sall tuxal na 4224 milliards yoo xam ne kenn xamul fu mu ko dugal. dem ñaajo vision weesuwul Dakar dem ñaajo s'il vous plaît gars yi bu leen bloqué may leen ma tuuti rek s'il vous plaît bàyyi leen ñu saaga tuuti parce que loolu mooy kii seen xol loolu mooy sulaay seen xol yi quoi s'il vous plaît rek bu leen suuf din bu leen bloqué ba leen fii ñu waxtaan ak ñoom sometime rek ñu xam ne xa carrément ñun ñoo leen gën a bëgg Sénégal ñun ñoo leen gën a xam Sénégal aussi parce que li gën a garaaw mooy yow tey instant tel ni nga amoon benn gouvernement boo xam ne moom mu nga doon woon ay bilan matériel yow Dakar Njaay nga dëkk mais yow da nga ko gis à Dakar mais ñun ñi nga xam dañoo paas ñëw ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ca Nanda Foy Foy ga dëkk Kaolack ñii dëkk Touba ñii dëkk Ziguinchor ñii dëkk Tamba ñii dëkk Kédougou ñii dëkk Kolda wax leen ma Kédougou bi nga xam ne tey or ba fa lay ballee wax leen ma ndax ñoom ñooñu tey instant am nañ hôpital de niveau 4 wala de niveau 3 wax leen ma ko te nee nañ la fay génne ci or mën naa yor Sénégal la fay génne ci or te dëkk boobu noonu mënta am hôpital bu baax après yéen lan ngeen ñu jàngal lan ngeen ñu wax lan ngeen ñu tegal ci taawal bi te ñun tey bu ngeen ñu laajee tey exemple ñu génne leen ay bilan tegal leen ko fii di te li gën a am solo li gën a jafe te am solo mooy bilan immatériel te ñun bilan immatériel dañ leen ko tegal leen ay bilan matériel parce que li ma ci gën a métti nag mooy dem ñu ne depuis 11 mois 12 mois inauguré wuñ dara ndeysaan parce que loolu la ñu nampatalee ci politique bu Sénégal dañoo nampatal ci tey instant ni tabaxal ñu benn forage
inauguré ko ñu ne liggéey na tabaxal ñu benn tali jëlee ko fii yóbbu ko fële ñu ne liggéey na pendant ce temps instant mu toll nii jeunesse bi tey mu ngi taux de chômage bi mi ngi yokku benn salaire yi baaxul troisièmement mooy université mi nga fees dal ak ay étudiants yoo xam ne instant mu toll nii puusuñu paasuñu amuñ benn qualification métier amuñu ko mu leen nekk carrément le ministre di formation professionnelle mënoon na créer benn université boo xam te instant yow boo jàngee ba am licence mën nañ nekk carrément mën ngaa orienté wu dem ci benn école de formation boo xam ne mën ngaa def nangam ñu bañ fi nekk naan ay concours ak ay nañ def concours ak nangam sangam déedéet ñu yombalal ko nit ñi yombal ko la jeunesse wan ne carrément ñun fi Sénégal nañ ngay gis ñu nekk carrément kii kat dafa am benn métier professionnel boo xam ne day def concours pour mu dem dugg fa. est-ce que xam ngeen ne kooku noonu di ñëw di def si concours bi tey moom am na benn xam-xam boo xam ne il se peut que doué na ci métier boobu noonu mais est-ce que buñ ko defalee concours ndax dina ko mën a réussir. Ndiodj Thiam merci beaucoup dama saaga rek amul benn problème man xel laa lay indil nga indil ma ay saaga c'est parce que loolu lañ la nàmpal li ñu la nàmpal rek nga may jox te bëgg naa ko man li ma nàmpal ay gàll nii mooy que carrément dama lay wax li nga xam ne mooy li mën a développer dëkk yow nag li nga mën a wax mooy ay saaga nga ma mën a delloo amul problème yaa la ko bàyyee benn bi ci des mooy ki nga xam ne tey exemple dafa taxaw tey ñu ne dafa war a am lan dafa war a jàng benn métier dem université jàng université def fa 3 ans génn lan nga mën je ne fais leen laa mën mooy lire et écrire boo demee États-Unis tey exemple di wut liggéey lan lañ lay wax qu'est-ce que tu sais faire lan nga mën a def da ngay ñëw ne ko mën naa lire mën naa écrire loolu nga koy wax dëkk tubaab bi avancé yëpp nga yaakaar ne que carrément ne ñoom ay français yu neex war ay anglais yu neex moo tax ñu jóge fi ñu nekk yegg feneen fi déedéet parce que dafa am luñ mën da ngay gis benn chinois bu tuuti boo xam ne 3 ans lay am mu commencé di defar ay affaires yoo xam ne fii nit judd na fi ba am yenn âge yi mënu ko defar lan moo leen ko may parce que seen doom yi dañuy judd ñu nampatal leen ci ne da ngeen a war a am métier da ngeen a war a am benn don boo xam ne da ngeen ko war a judduwaale wala bu leen juddoo sax mu leen ne kaa lii ngeen bëgg war ngeen cee mën a percer Sénégal ngay gis benn xale boo xam ne temps yi Pape Sidi Fall mi ngi doon def émission bu am solo jël tem ci àll ba di fa jëlee ba ci Jurbel bi mu jëlee fa benn booy boo xam ne ay verre la doon dajale verre ba defar ci benn loupe boo xam ne moom la ñuy xoolee li nga xam ne moom mooy clair de lune bi moom la ñuy xoolee lune bi xale bu ndaw boo xam ne 12 ans la am 12 ans nekkoon fi nga xam ne moom moo ne gouvernement Macky Sall moo fi nekkoon wax leen ma xale boobu noonu lan la ci def benn gars boo xam ne mi ngi nekkoon États-Unis nekkoon astronome la foog naa waajoon noonu moom moo ñëw jëndal booy bi benn loupe boo xam tey samte original la jox ko ñu décorer ko après booy bi dem ana booy bi tey ana booy bi ak fi Sénégal toll tey ak fi nga xam tey samte monde bi fa la war a jëm mu leen nekk carrément ku ci nekk tey samte nii tey war ngaa mën a jël say doomu ndaw réew nga yóbbu leen ñu jàng dans les universités yu gën a mag ñu am xam-xam indi ko ñëw développer seen dëkk mais duñ ko def de seen doom yi la ñuy jël seen propre yi doom la ñuy jël yóbbu leen ci université yi mag yi ba pare bàyyi leen ci dëkk yooyu noonu ñuy liggéey foofu noonu jël alalu Sénégal bi def ko seen i poste toog pendant ce temps xaalis boobu noonu tey mënoon nañ ci jël ay doomu Sénégal yóbbu leen ci dëkk yooyu noonu te instant ñu def ay formation professionnelle bu ñu demee ba tollu benn moment bi am nañ seen i diplôme am nañu xam-xam bi ñu jëlee leen foofu indiwaat leen Sénégal ñu liggéey pour le Sénégal mais ñun am na lu bari loo xam te instant ñun mënuñ ko def il faut que ñu def lan transfert de compétence mooy que dañuy jëli kenn koo xam dafa nekk ci biti am xam-xam ñu indi ko fii mu liggéey jël suñuy milliards wala suñuy millions buub ko yóbbu lan moo tax te instant nii li nga xam ne moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye di def nii instant nii ak li mu wax ci yenn métiers yi transfert de compétence boobu noonu lan moo tax tey Macky Sall def ko woon léegi Macky Sall bu ko defoon est-ce que son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina ñëw fii naan noo daf koy créé waat déedéet du ko créé day ñëw fekk mu nekk état c'est une continuité mu continuer loolu parce que tey BRT bi ak TER bi du ma ne BRT sax parce que BRT bi mënatut a continuer parce que fa mu yem fa la mën a yem devoir notaire yi fa la mën a yem BRT bi fa la mën a yem mënut a continuer waat nii parce que foofu la mën a yem mais TER bi gouvernement bi ñëw lan la njëkk a def dafa wax ne dafay continuer TER bi mu dem dugg ci aéroport TER bi tey mën nañu ko continuer tey esamantoli mu jëm fan mu jëm Thiès mu continuer mu dem Mbour dagg tey esamantoli continuer dem Kaolack ak war a mën a nekk parce que l'état c'est une continuité loolu mooy continuité mais wax leen ma à part continuité boobu noonu beneen ban moo fi nekk li nga xam ne moom mooy projet de Nadi Diablo bi ba nga xam ne benn waay ñëwoon na fii naan ma Promaren ñëw di ma jéem a dëpp naan ma ay Promaren ak nangam te man waxuma ci Promaren parce que maîtriser ba Promaren du ma ci wax man mu maîtriser wu du ma ci wax
ma ñëw wax ko ne ko carrément li nga xam ne moom moo nekk projet wu Nani Jamlom bi nga xam ne que carrément Macky Sall dana woon 156 milliards la ci def son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw nekk carrément phase bi tey instant commencé nañ ko à 46 milliards non 156 milliards la wax moom mu ñëw tey instant yóbbu ko ci ñaata yóbbu ko ci 46 milliards léegi ñu gañe ci ñaata instant toll ni plus de 100 et quelques milliards. tey bu ñu leen ko waxee ngeen toog ne da ngay fen naan gis naa benn xale bu jigéen ba kanam gu rëy gi mi ngi toog fii naa ma da ngay fen tey xale bu jigéen bi tey mu ngi taxaw naa ma da ngay fen tey samto li ma koy wax mënu ko teggi parce que sa baay Macky Sall moo ko wax boo ma fen looyee tamit sa baay Macky Sall mooy duul kon parce que moom moo dem wax loolu man li Macky Sall wax moom laa nekkaat di wax ni tamit nag est-ce que du ñu am respect tuuti ci nit ñi quoi. bu nit ñi waxee sax man boo demee da ngay fen ma ne Macky Sall muy duul parce que moom moo ko wax Macky ko wax ci waxu Macky laa dégg son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw ne 46 milliards la teg nga ne da ngay fen léegi maa Macky Sall kan moo fen man Macky Sall kan moo fen moom mi nga xam tey samedi moom moo ne 146 milliards la defoon 156 milliards def ko ci li nga xam ne moom mooy discours à la nation la ko waxee ma seetaan ko. Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem fa tamit neneen ko carrément ne instant mi toll ni GIE yi ak lépp loo xam te instant mi toll ni ay groupement féminin la fexe leen ngeen regroupé wu créé ko pour ngeen mën a liggéey ci lii je vous amène Alaaji tu n'as qu'à foutre le camp bordel de merde va c'est ton papa di wax ko foofu man je m'en fous de vous di gaye waaw bon dama sa kër baay nga wax ko fii du sa kër baay fii man maay gérer fii boo demee sa kër baay nga wax ko sa baay moom lay saf mais pas man connard de merde yow bëgg wax dinaa ko wax de fii sama kër la dictature laa fi créé ku may wax ku mu neexul bu leen ko boole bu leen ko nen na dem kër baayam wala nga dem fa nga xam ne fa ngay déggee lu la neex mooy te affaire si mbaam xaraam ya nga dem fa mais fii doo fi dégg loo neex parce que ay dégg ñoo fiy génn gars yi bàyyi leen di miite gum pour l'instant nee naa leen bu leen muute bu leen bloqué taxaw leen tuuti s'il vous plaît jàpp leen ci rek. parce que ñii nii il faut que ñuy dégg li ma leen di wax li ma leen di dégg li ma leen di wax dañ koy dégg par la force ñuy toog di ko déglu di ko cons xam ne li ma leen wax dëggal te mënuñ ci dara ndax seen baay Macky Sall moo fi def 12 ans gas fépp jonkoon fépp danañ ko buub nag ba mu set 8 sànni ca àll ba defaraat ba mu baax loolu ngeen di bañ a dégg di ngeen ko dégg man instant mu toll nii man nekkuma ci yooyu de sàcc bi nga xam ne moom la sàccee nii ba effet bi génn tey instant mu toll wax li mu wax nii dem leen lijjanti loolu ok dem leen lijjanti loolu. seen mbaay makee fi génn tey instant mu toll nii naan dëkk bi dafa nangam dëkk bi on a travaillé il faut dire yéen li may def sax mun leen ko wax du ngeen génn yéen ñëpp mu saaga seen ndey man du man makee leen saaga du man je n'ai rien fait comme je n'ai rien fait defuma dara Macky moo taxaw xas leen devant tous les quelqu'un yow loolu hélas yaa koy wax waaye sa baay Macky Sall du ko wax de bilaa da ngay duul duñ jot dërëm loolu yaa koy wax yow parce que yaa ngi jaaxaan di tekk sa biir duus di day moo tax instant te nga naan du ngeen jot dërëm waaye sa ndey ak sa baay yi nga xam ñoo sàcc àll réew mi duñ ko wax de ku sàccul nag bu la neexee nga ne doo jot dërëm waaye ñoom instant seen gat yaa ngi tëgg tama buñ ñu nar toon a joxe dara kon duñ dem ca xalifa général ba naan dañuy dem di ñaan njéggal nekk leen ay nit Momo Seck wax ko sa baay ma gën a dof instant mi toll nii te xam naa ne amoo njëriñ njaay saar yi nga xam ne ay doomu xaram yoo xam ne lañ ñoom moom xool ko ay waay xaaral ma dindi la fii parce que yow moom ku la xool xam ne que carrément yaay boo doomu xaram yoo nga xam ne feet la ñuy xaar pour lijjanti benn 25 000 jël ko benn appartement wala lu yëkkooto dem man du ma sa morom bu bàyyi dama nga toog dégg ngeen maam yéen apéris yi amu leen lu ngeen ñëw di ko wax waa Pastef parce que lu tax waruñu ñu ko wax mooy que yéen dañ leen a ëppale lépp dañ laa ne ëpp yar dàq leen naa liggéey gën leen naa bëgg Sénégal te lu ngeen indi ñoo leen ko ëppale fuuf bu fekkee réew la ñoo leen gën a réew fuuf bu fekkee incorrect la ñoo leen gën a incorrect fuuf bu fekkee liggéey la ñoo leen dàq liggéey fuuf bu fekkee bëgg Sénégal la ñoo leen gën a bëgg Sénégal fuuf bu fekkee taxaw rek ñeme am fit ñeme la xotteeku ñoo leen ko ëppale fuuf kon tempo ngeen dal. bu ngeen meree wala lii nga xam ne mooy xew ci dëkk bi neexu leen wàcc leen ngeen manifester ngeen def nañ doon def man loolu rek laa leen di conseil à part ça conseil wu ma leen leneen képp ku leen wax na leen wax leen leneen lu daal ay marche pacifique non dañuy dem bu assemblée nationale mais pacifiquement bu ngeen jegee assemblée nationale dañ leen di noq ba ngeen ne waalee ñu ñus leen ci kaso yi
ndax seen bàyyi Macky Sall nekkee fii ndax ñun bàyyi woon nañ ñu taxaw biir place de l'indépendance yéen da ngeen a xamul sax li ngeen di wax ministre de l'intérieur du leen bàyyi sax ngeen traversé Sandaga sax du ngeen ko traversé ku ci dem nag di jënd yére bu la neexee dama jënd yére quoi Sandaga du ngeen ko traversé yéen xanaa xamul leen nekk carrément y a des arrêtés yoo xamante ne des arrêtés ministériels yoo xam ne ministre de l'intérieur nee na à partir de fii kenn du fi manifester wala la ngeen a xamul loolu Jean-Baptiste Tine mii ñun ñoo ko yeb de ñun ñoo fi nekk naan non dafa yéex non ñii saaga na mais yéen yebu leen ko yéen xam ngeen ko bu baax a baax ñun ñoo xaw a deg kii rek ñun ñoo xaw a doy waar rek ñun ñoo faalewul kenn rek mais yéen xam ngeen Baptiste Tine bu baax seen bàyyi Macky Sall xam na Jean-Baptiste Tine Moussa Fall mi ngeen doon nekk di naan ay général Moussa Fall général bu nanga xam na Baptiste Tine bu baax a baax dofut dina jàpp ko bu da ko sa waay taxawal ne fa lay taxaw du ngeen nekk ay nit ngeen jéem a delloo seen xel yi ngeen jéem a xool ndax ngeen def démb seen fen yi métti ngeen toog ci li nga xam ne moom moo nekk seen conférence de presse bu ma gis waaju forox ju tilim joo xam ne demul liggéey mu toog foofu noonu di ba rasaam yooyu ñetti rasaam yooyu noonu te ngeen a nekk nit te ngeen a jéem a doon nit ngeen bëgg Sénégal mais yéen bëggu leen Sénégal bëggu leen seen bopp ndax bu ñu demee ba benn gouvernement taxaw di liggéey Cheikh Tidiane Dièye docteur Cheikh Tidiane Dièye taxaw fu ci nekk ci àll bi mu fa yóbbu ndox ngeen war ci bég war ci kontaan ne instant mi toll nii kat Sénégal gis nañ beneen Sénégal bu bees maa ngi sant yàlla bu baax a baax jéeri ñu tudd sax Dave Diallo maa ngi sant yàlla bu baax a baax yéen gis que Sénégal boobu mu ngi dem ñu ngi wax naan que carrément projet agricole yi mu ngi dem ma Bouba Diagne dem tey instant mi toll nii gis ay directeur agricole yoo xam ne ñu ngi def liggéey bu extraordinaire yéen amu leen benn bu ngeen ci rafetlu mais yéen a ngi ci nekk ci ay manipulation ak ay fen waaye lan lay wax ji FMI kay wax nañ ci ba pare ndax FMI kay lim génn wax ko leen na nañ bu fekkee da ngeen bëgg ma tegal leen ko ma tegalal leen ko te FMI wax na lu gën a neex ci li nga xam ne mooy le gouvernement sénégalais FMI wax na lu gën a neex ah neen de ko ak pisen dina liggéey avec le gouvernement ngeen koy déglu leen rek fils déglu leen FMI wax ko déglu leen li FMI wax a déclaré que justement un des responsables du FMI en visite dans le pays, au Sénégal, a déclaré que l'instance souhaiterait finaliser le plus tôt possible un nouveau programme d'aide pour le Sénégal. Il a également encouragé les autorités à poursuivre l'assainissement des finances publiques. Fin de citation. Écoutez. lii rek ndam la bu ngeen déggee tey instant bi toll nii dañuy encourager li nga xam ne mooy le gouvernement actuel mu continuer di assainir li nga xam ne moom moo nekk finance publique bi tey ma expliquer leen ko ndànk rek tempo bu leen kontaan ba kii ba xam fii patriote yi tapote leen xam nga mooy lan mooy tey instant bi toll nii ñoom gis nañ seen bopp ci état actuel bi ndax ni ñuy gën a defaree ak ni ñuy gën a wanee jub gi nekk ci ñoom ba nga xam ne que lépp loo xam ne tey gouvernement bi da ko war a teg ci alal dañuy xam fu ñu ko war a def ak fu mu war a jaar 1 an ferme yaa ngi may dégg de banque FMI ak nga xam ne moom moo nekk banque mondiale amal lu xoolal nekkuñ fi di dem di leen di wuti ji ñoom ñoo ñuy wuti ji instant mi toll nii te ñoom nee nañ pare nañ instant mi toll nii pour aider ñu te Macky Sall moo fi nekkoon di duur rek dem FMI fen fa fen yi tooy xep di leb ay xaalis di ko dugal fu ko neex kenn xamul fu mu koy dugal avec ça après yi ngeen ne da ngeen ñuy jaay affaire quoi wala da ngeen ñuy jaay réew ñun transparence bi nguur gi wane kese doy na ci mandat te bu ma déggee te instant ñu naan eurobond nangam sangam yéen xanaa xamul ne seen eurobond 2014 bi moom lañ mujjee fay wala loolu ngeen xamul eurobond mi nga xam ne moom seen bàyyi Macky Sall moo ko demoon moom la Diomaye fay temps yee ñu naan ay eurobond dañoo jël ay eurobond dañoo nangam gouvernement def na fi ñaata at jël na fi combien de milliards 4 mois combien de milliards parce que ay dof ngeen kuy wër ay mbaam xàll ba jëm ci yéen bu ko yeeboo na leen téye kirtim téye teg leen fi mu leen war a teg parce que amu leen xam-xam jéemu leen lijjanti finance publique bi fu mu jëm Macky Sall bi muy jàpp suñu alal bi di ko caxate yéen a ngi toog mu leen ci compal ngeen di kontaan moo tax tey exemple lu ñu wax ci dëgg dul te leen di bett parce que xamu leen dëgg ci ay fen lañ leen nampatal parce que Sénégal dañoo nappoon ci loolu jàpp sénégalais yi lépp ci seen tur ba pare wëlbatiku ne leen bu leen wax noppi leen ñun ñooy gérer ñun ñoo leen gën a xam lépp balaa maa dee ñu ñëw naan secret d'état lépp luñ ne secret d'état lu dul armée ay fen la lépp luñ ne secret d'état lu dul armée nee leen da ngeen di fen fii secret d'état amu fi état bi
moom mooy nation bi moom mooy population sénégalaise ñooñu ñooy état bi mais lépp luy militaire loolu c'est secret loolu dañ koy d'accord mais à part militaire ma ne à part militaire laa la wax amut lenn luy secret ci dëkk voilà secret d'état la mooy secret d'état lan mooy secret d'état mooy nga sàcc nday ay alalu réew mi ñëw ñu ne la alalu réew mi foo ko def nga ne non secret d'état dañoo luubal alalu askan wi am na ay documents yoo xam ne génn na rapport yi génn na ñu ne rapport yi kat non secret d'état rapport yi c'est confidentiel non bu ñu defee nii audité nañ kii jël nañ ci gis nañ ci moom ne dóor na tant de milliards non loolu kenn du ko génnee ci public bi parce que bu ñu ko génnee ci public bi secret d'état la loolu génnee loolu nappee de Ousmane Sonko génne leen fii amul secret d'état lenn rek la ñuy teg benn budget boo xam ne amul négociation amul wax muy secret intérieur dëkk bi mooy li nga xam te dafa jëm ci ay armement jëm ci leneen ak leneen loolu lañ dul voté ay budget nii di waxtaan dañuy génnee alal ji na ko fa teg ko fa parce que sécurité mooy lépp yéen ngeen ne ñun xamuñu état quoi ngeen ne ñun xamuñu état da ngeen di sàcc xaalis léegi après ñëw ñu ne sàcc ngeen ne noonu secret d'état xoolal waa ji xaw ma sénégalaise ba barbeuse te ngaa dem lijjanti sa barbe yooyu moo gën te booy lijjanti ku fen da ngeen wax waa FMI yi nga xam ñoo ko wax xam nga ay imbécile ngeen parce que bu ñu waxee ñu ne Pastef yow daal sa adduna yëpp daal la ngeen ko bëgg a def Pastef quoi yow demal jaay sa produit yow bu fekkee da ngay jaay produit wala coiffeur nga demal nga coiffé sa coiffure boobu noonu moo gën ci yow ñàkk nga jom quoi demal nga liggéey sa barbe yooyu ngay wax noonu imbécile bi nga doon ay doomu xaram ngeen du ngeen déglu mukk bu nit ki waxee taat ngeen di déggee xam naa ne après yaa ngi may dem ci suuf di ma saaga ji foofu waaye ba la fay xaar man moom ku ma saaga ci suuf moom boo ma saaga rek bolokeel parce que xam ngeen ma man méttiwul ku ma fekk ci suuf nga saaga ba naa la wane ne maa la gën a ñaaw làmmiñ gën laa réew te du ma la bloqué loo indi rek ma delloo la beneen ba ngay bàyyi ma bàyyi fii amatul ñoo yéen ay affaire de masla man masla wu ma génn gàtt sa ak yéen ba jusqu'à l'extinction du soleil dawuma loolu ay xaj ngeen parce que li baax du ngeen ko wax yéen a ngi nekk ci lan yéen a ngi nekk ci waxi dof concentré wu ci lan concentré wu ci exemple Ousmane Sonko nangam pendant ce temps ministre Ousmane Sonko ñu ngi toj dëkk bi waxu leen ko duul ministre Ousmane Sonko ñu ngi toj fii ñu ngi toj dëkk bi di dugg fu ne di defar fu ne génn Dakaru Njaay décentraliser état bi nekk carrément Dakar doy na nañ leen génn ñu dem ci àll bi ñoo soxla nañ leen jox mais lépp lu ñëw ñu concentré ko biir Dakar yaakaar na Dakar mooy Sénégal Dakar du Sénégal ñu nag yéen politique boobu moo ñu wutale ñun dañoo am ay ministres yoo xam ne dañoo comprendre ne waa àll ba ñoom dañoo milité tey exemple dund ci li nga xam ne mooy alalu Sénégal bi phosphate bu Ndendoori bi waa Ndendoori waruñ ko mën a utiliser arachide bi nga xam ne moom moo nekk Kaolack tey exemple waa Kaolack war ñëw cee mën a bénéficier wu terre yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay Casamance ak yooyu noonu fruits ya fa nekk tey exemple waruñ ko mën a def usine boo xam ne dinañ ko transformer jeunesse su Casamance bi liggéey fa ngir yàlla ak yonent bi nekk leen ay nit ngeen jéem a xool tey exemple li avancé dëkk bi ngeen ciy wax wala ngeen ciy nekk ngeen ay mbaam sëf yoo xam ne luñ leen ngeen yenoo ko ñun Ousmane Sonko bi ñuy ñëw di wax danañu ko carrément nañ leen àndandoo ñu defar Sénégal waxuñu ne non wooteel leen ñu après ngeen toog seetaan ñu de déedéet danañu votel leen ñu après ñu àndandoo defar la Sénégal loolu la ñu wax ñu ànd ceeg moom ci noonu ñi ànd ak moom ci loolu yéen àndul leen ci votel leen ko bokk leen ci 54% tëj leen day seen gat yi noppi leen ngeen finaalu ngeen xaar ba 2029 ngeen indi candidat mu ñëw jaamaarloo ak ki nga xam ne mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar parce que day def si deuxième mandat yaakaar ngeen ne Ousmane Sonko day jékki-jékki ay ñoom Adama Fall di duul naan ay non dañuy dem ba benn moment Ousmane Sonko dafay pousse Diomaye ñëw toog état de siège patati technique débat technique duul rek koo ci dëgg mën la ay débat technique de nangam sangam pense xalaat leen li ma leen wax xoolal lii lu mën a nekk la xam leen ne day duul ci ay manipulation la nekk ci loolu kese ngeen nekku leen ci leneen lu dul ay manipulation te manipulation yooyu ça ne passera pas bàyyi ay xale yi yaradi ko ngeen fi fekk xale yi leen gën a ñamalu xote ku taxaw ci télé bi tey exemple ci saaga Ousmane Sonko ñu taal nday suñu laaj saaga sa nday man du ma saaga man moom très sincèrement mais à chaque fois buñ ne xale yi dañoo réew xale yi lañ leen réewee xale yi saaga wuñ kenn xale yi waxuñ kenn lu bon xale yi dañoo toog yaru
nekk ak nit ñi ci jàmm ngeen jàppale di leen saaga di saaga seen leader bu leen muy saaga seen ndey ngeen ne noonu xale dañoo mën a saaga dañoo réew Pastef dañoo réew bu leen saaga Ousmane Sonko du ngeen mës a gis saaga fii barke alxuraanu karim mais ku saaga Ousmane Sonko da ko duul ñu saaga sa ndey ba përee sa biir kaw kese ma nekkatuma fii nii naan ay non c'est-à-dire ay non man nangam déedéet nekkatuma ci loolu bu débat xam-xam jotee ma wax ak yéen ci xam-xam ci tekk ak teey bu réewantu jotee ma wala leen maa leen gën a réew parce que ba may réewu leen ay konaar ngeen xoolal ma kii tax Amadou Ba kii yéen moom yéen a gën a ñàkk ndey jom kuy ñàkk jom Adama sax xaama xool ko kala taf nii xool ko mu taf Macky Sall kii yaay mbaam bilaay yaay mbaaw daraawu xaw ma Ronaldinho xaw ma nanga yow yaay mbaam dëgg yaay mbaam bàyyi ki ngay taf yow gàcce la sax nga jël Macky Sall di ko taf ak sa photo gàcce la Essam Touré Sénégal man APR sax laa bokk sax déggatoo ko ci mbedd mi doxatoo ci mbedd ba dégg ko ne man APR si laa quoi APR laa faral déggatu leen ko parce que xam ngeen ne carrément ne gàcce du leen rey billahi wallahi gàcce du leen rey man bu ma faroon APR nii laay doxee ci mbedd mi damay jékki-jékki li gën rek daw parce que damaa xam ne carrément gàcce du leen rey ngeen am benn président boo xam ne jeune un président wala prometteur un président boo xam ne visionnaire un premier ministre qui aime le Sénégal xam nga teg Sénégal foo xam ne Ousmane Sonko fi mu teg Sénégal moo kawe fi Cheikh Ahmadou Bamba ak Mame Hadji Malick tegoon Sénégal ba di ko génnee ci biti ba tubaab yi daw di ñëw foofu la Ousmane Sonko teg Sénégal ba tey instant moom tamit ci tànk ñooñu noonu génnee woon Sénégal Mame Baye bi demoon Nigéria am fa junni et quelques talibé nga xam ne mun nañoo buub waa Sénégal xëy suba encercler leen vision boobu noonu la Ousmane Sonko yor mooy vision wu panafricanisme defar sa bëgg sa dëkk génnee ko jaay ko ñi si biti mais yéen amul toll leen foofu man yéen xam nga ci lan ngeen toll ci naka laay def man ba di lekk naka laay def ba di naan naka laay def ba di dawal oto bu rafet naka laay def ba am gel bu nice wala jabar ju mool naka laay def ay samtulu bay tukki wala bay nangam sangam allo oui ça va sant alhamdulilah bien merci si maa lay rappel léegi ok président boo xam ne gars dafa bëgg Sénégal taxaw tey samtu ne Sénégal dama bëgg mu dem mu jóge fii un premier ministre boo xam ne jëli ay technocrate ne leen kaa leen ngeen xool Sénégal ku ci nekk sa domaine de compétence que wane ko les hommes qu'il faut à la place qu'il faut jël ay ñoom ma Bouba Diagne fii ay ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ku ci nekk tey instant mu toll yaa ngi nekk benn technocrate bàyyi leen ñi ngeen di bloqué s'il vous plaît gars yi dinaa wàññi de bu leen bloqué s'il vous plaît bu leen bloqué bàyyi leen ñu wax li ñu bëgg a wax s'il vous plaît xam naa ne neexu leen man mii neexoo mais amul problème nañ ko gérer quoi gars yi parce que ñii nii xam nga ay konaar yoo xam ne lañ yéen a ma gën a xam daal nañ leen bàyyi noonu ñu wax s'il vous plaît jàpp leen ci yéen dégg na jàpp leen ci rek dimbale ma ngir yàlla parce que ñii il faut que ñu wax leen li ñuy dégg quoi ñu xam ne que carrément ñun li ñu leen dencal duñ leen ko du doon lu ñuy goqi quoi du doon lu ñuy goqi dañ leen koy tegal par force ci taawal bi ñu koy dégg parce que ñoom dañoo mos a am ministre yi mel nii ñoom benn ministre lañ amoon ministre boo xam ñu ngi koy tagg benn ministre lañ amoon ministre bu ñuy tagg benn ministre benn te bu ma leen waxee tur bi da ngeen ne ah waaw xam nga dëgg muy le ministre du sport muy Matar Ba moom lañ ci doon tagg naka carrément mi ngi def ay infrastructure moom sport bi xam nga développé na ko nangam sax à part moom amul beneen ministre bu ngeen di gis tey instant ni ngeen ne carrément kii di ban ministre la woon ban du le premier ministre Amadou Ba nga xam ne que carrément jéeg jàmm njëriñ la du ay Pape Malick Ndour yi nga xam ne ab sàcc la ab fenkat la du benn Mame Mbaye Niang bi nga xam tey samedi moom moo taxaw ne rapport am na pré rapport am na du ñooñu la Macky Sall dénkoon dëkk bi des voleurs milliardaires des Lat Diop ses frères là les frères de Marème Faye Sall là nu mu tudd sax Mansour Faye nga xam ne carrément ne fii dafa taxaw def fi ay njombem ñu koy posé question mu naan boobu ko posé waatee ba porte le plainte ñoom ministres yooyu lañ amoon ñun nag ay ministres yi ñu am mooy ministre boo ci tudd da nga daan ko carrément macha allah Mabouba Diagne ñu ne docteur Mabouba Diagne Cheikh Tidiane Dièye ñu ne docteur Cheikh Tidiane Dièye docteur Abdourahmane Diouf
ah professeur Balla Moussa Fofana ay ñeneen ñoo xam ne tey exemple ni Yacine Fall koo xam ne tey exemple wër na monde entier fu ne dem na fu ne servir na fa am de l'expérience tey moom la booy barki de mu toog fi naan dañ koy xas quoi Yacine Fall liggéey ba ci patriote yi am na patriote yoo xam ne ñu ngi koy xas te loolu waru leen xanaa xamu leen ne Macky Sall dafa yàq dëkk bi balaa muy dem dafa am ay dossiers yi nekk ci taw doo xam ne il faut que ñu lijjanti ko balaa ñoo mën a teg seen programme ñoom parce que dañoo yàq dëkk bi ba pare jël ci ambassade yi def fa la leen neex kon guys il faut qu'on soit correct quoi il faut qu'on soit correct il faut qu'on soit patient aussi patience rek moom mu mën a tax tey Sénégal génne ci góote gi mu nekk te ñun ñoo leen mën a accompagner ñun ñi nga xam ne ñoo nekk la population sénégalaise ñun ñoo leen mën a accompagner ñun bu ñu leen accompagner kan moo leen di accompagner ñun bu ñu leen jàppale kan moo leen di jàppale kan képp ku saaga bàyyil ba nga doon góor ba nangoo am fitu jël sa profil def ko sa jël sa photo def ko sa profil wala nga am fitu jël say photo wala say vidéo di ko posté bu boobaa après xoolal après dinaa ñëw wax ak yow quoi man ndoguma duma lekk waa APR sekkuma ko yéen kon nekk leen ay nit ngeen xam ne 12 ans ngeen fi def yàq dëkk bi dernier mandat bi moom tueur yi ngeen fi nekkoon rey nit ngeen fi nekkee woon seen dernier mandat bi rey nit rek ngeen fi nekkee woon 2019 ba 2024 rey ngeen fi nekkee woon ak créé ay yëfu sàcc ak fen ak sàcc fen 2019 2020 2021 2022 2023 wax leen ma tey instant bi toll nii bilan bi mu def ban moo ci gën a yées 7 milliards ah bon 7 milliards tuuti na bro 7 milliards tuuti na bro 7 milliards de dollars deneen liir maanaam 7 milliards daa tuuti soxna si xoolal dus naa la de doo soxna si sax ndax xam nga Dame Ndiaye jël photo jigéen def ko sa profil bàyyi leen si lii fu gel yooyu ngeen nekkee soyez des hommes jël leen seen photo yi ngeen def ko seen profil yi dinañ wax de loolu ngeen di bañ a dégg de wan Sénégalais li ñuy liggéey loolu ngeen di bañ a dégg te da ngeen ko dégg par la force parce que ay imbécile ngeen fu ngeen toog di duul ngeen di jënti du ngeen bàyyi ngeen duul de duul déedéet duul a jeex ci dëkk bi léegi dañ koy teg ci code rek luñ liggéey mu rafet rek sànq visa ñëw na fi teg fi li nga xam ne moom la son excellence Bassirou Diomaye Diakhar koy indi amul leen lenn lu ngeen ci teg lu da ngeen di duul waxu leen dëgg Ousmane Sonko nangam non ministre yi liggéey Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom daa toog rek jàpp ñàmbaram yéen barki alxuraan ka à la fin vous devenez ridicule vous êtes tellement ridicule vous êtes tellement con merci Sénégal vous êtes tellement con et larbin doon ay tête vide ba yéen tey da ngeen dem ba da ngeen di ridiculiser seen bopp li dal Abdou Karim Gueye moo leen dal da ngeen dem ba benn moment da ngeen yaakaar da ngeen di tuutal nit fekk seen bopp ngeen di tuutal Abdou Karim Gueye amatul fitu dem ci benn kër kilifa diine naan day dem pour demander fa avis parce que xam nañ ko léegi xam nañ ne que carrément ki ab dof la sa xaw ma lan ak lan zuy xaw ma sa yaay mi ngeen moom de sa yaay mi ngeen moom sa baay mi ngeen moom kon dama lijjanti boobu noonu ñu la jege torop bu la jegee kay nga woo nga lijjanti yooyu moo gën tamit nag bàyyi leen saaga baaxul nii la de waaw Sonko moom seen baay la ngeen bokk ngeen bañ ko moo jiite seen ndey jiite seen baay jiite sa ndey jiite sa baay di xëy suba sa baay toog di ko seetaan di tàccu naan macha allah Sonko moom liggéeykat la loolu ngeen di bañ a dégg da ngeen ko dégg de Sonko mooy seen baay mooy jiite seen ndey jiite seen baay ngeen bëgg ko ngeen bañ ko seen baay Macky Sall bu ñëwee fii nii du am benn motard Ousmane Sonko bu ne bëreet motard yi def nii barki alxuraanu karim ficelle bi jóg pow xale yoon bi nokku leen a wàcc tali bi muy pacifien muy patriote rek yéen ñëpp ñuus leen a wàcc tali bi moom mu def loolu mooy métti seen xol yi comment saaga ma saaga ndeem amul sa dem ma ñëw loolu kay tënkee même pas loolu ngeen di bañ de seen baay bu doon jéggi tali Sonko di ñëw ñu ne ko taxawal xaar fële ba sa baay Sonko jàll après si loolu mooy toj seen xol yi te billahi dangeen ko dund loolu dootu leen ko fi amati alhamdulillahi rabbil alamin wax leen ma yarhamukallah waay loolu ngeen di bañ seen xol yi dina dagg la Macky Sall amoon ñu jox ko dëkk bi moitié def lu baax def ci lu baax ñu koy jël di ko jox ay sécurité bu doy sécurité boobu noonu la Ousmane Sonko téye ci loxoom
dans un an de léegi li ci des baratul de ay 1 an 6 mois yéen ñi nga xam ne yéen a amagul carte d'identité wala yéen ñi nga xam te instant bi seen carte d'identité dañ ci bind non votant ci ginnaaw dem leen ci commission yi ngeen jéem a defar seen carte yi parce que xam naa ne ñi nga xam ne bëgg na ñoo voter Ousmane Sonko ñoo ëpp fuuf ñi nga xam ne ñoo ko voter kon gars yi primo votant yi jël leen gars yi ngeen yóbbu leen ñu def ko comme nañ ko defee woon ñu am seen i carte électeur en même temps d'identité électeur nga xam ne carrément dinañu mos a kii ni ñu ko wax sax papa Aliou xawma Dione sa papa moo tax nga ñëw nii de moo tax sa bosu papa de mi ngi foofu noonu moo xaaj waaw révision extraordinaire la de wala ordinaire la wala extraordinaire la de commencé na bu yàgg te normalement bii war na def 6 mois de 6 mois la war a dem xam nga réew leen da ngeen di réewantalu rek mais nag damay di jox rendez-vous waa APR bu fekkee ne vous portez vos couilles ay góor ngeen rek s'il vous plaît bu fekkee vous êtes des hommes ay góor ngeen ngir yàlla ak yonent bi le 2 manifester leen ngeen jëm si assemblée nationale yéen xool Abdoulaye leen ñu seen xool yii ñu tàngal ci café xanaa loolu waa kii ñoo ko moom yow français nga ñun sénégalais ñuy waxtaan ngay noq ñoo fi naan abal ñu si yow nga jël ay drapeau France def ko sa kii yaay konaar dëgg-dëgg Ahmed Thiam yaay mbaam non ay jugal fii ca biti bàyyi ba nga am fit xaw ma nag waa APR ngay waxal xaw ma ñun ngay waxal bu fekkee ñun ngay waxal nii maa ngi jégalu bu fekkee waa APR ngay waxal nag alhamdulilah ala kulli haal waaw wax ji da ngeen koy dégg neen waa APR nga bind mais boo ne waxee loolu dama jàpp ne ñun ngay waxal merci beaucoup grand aussi li leen di métti laa leen di def soo xol yi di kolabanti leen te du ngeen di mën dara barki alquran waa APR zéro réalisation yaa mën a duul kookal la jandaay la kii moo dàqat nar bi nee na zéro réalisation yow xam nga loolu sax ba ko waxee waxoo dëgg yow leer na la carrément avec tous les risques que je te dois tu sais que carrément c'est pas vrai pour réel la boo de zéro réalisation sa waay nag tamit nag sa waay nag c'est à yàlla ci li ngay wax Billy Boy ciao naka ci jàmm ndeysaan koo xam ne da ngay ñëw ne wax ne zéro réalisation yow pour yow lan mooy réalisation pour yow defar ay doo daan Ronaaf xaaral ma woon la man moom ku indi ay turu dof moom biti nga jëm acca dama jaay sa daal lii acca ñun jaayuñ daal ñun liggéey nañ ba wàcc ok doxal sip ca biti waaw mag bu waxul dëgg rek dañ naan la waxul dëgg loolu dong la li ma leen wax daal nee naa leen Ousmane Sonko li ngeen di bañ di ngeen ko dégg dagge naa soxor seen xol yi bon tàgg na seen xol yi ngi bon ñun ñu ngi kontaan ñun leen naq rek neex nañu va bientôt répondre à la soulèvement ay waay Prodac bi kay jadaay Mohamed Mané xawma am na ñeneen barki alxuraan Prodac bi Ousmane Sonko waxul dëgg dafa diffamé dina jaay dina joxe 200 millions waaw Prodac bi rapport amul yaa yoo yuuxu ndekete yoo da ngeen di fen lu ngeen di wax waa koñ ba ay bëri bien kataraayu génne ay article non l'article nangam sangam article oui ndekete yoo ay pàccal fen rek yéen li ngeen fi défendre Prodac ay expert jëli ay expert en écosystème waaw jëndaat xaaral lu wax mu ne on est le dossier on a les dossiers voilà Prodac mettez sur la table seen waajee ko wax de Mame Mbaye Niang moo ne rapport am na tarifi ay saar naan sama papa imaamu jàkkala waaw nangam yee expliqué waaw ma ne ko sax ndànk rek tempo rek fii moom gayen ay métti dem buntu of nag taxaw fa naan yaa rapport yaa pré rapport rek nangam sax yooyu yëpp ay dóor la lan moo tax toogu Sénégal yow yaa nekk ci dëgg mais toogal Adji Sarr nekk ci dëgg bu mu taw na toog Antoine Diome nekkoon ci dëgg na ñëw loo dem ni si baa ngi waaj tëb na ñëw expliquer bus yaraax bi moom lan la ci waxoon